mbokki Sénégal Serigne Babacar Diop Touba Tawfekh Santé indil na leen ay cuuraay yu am solo ci wàllu ubbeeku cuuraay yooyu la ñëpp di wër ndax njëriñ li ci nekk ci wàllu xéewal benn bi baabul fiddati la tudd boo koy suuroo dalay ubbi di la may xaalis succès ak réussite dalay may bayre tamit moo xam animateur rajo nga wala bu télé tailleur mécanicien menuisier artiste footballeur basketteur commerçant boo nekkee ci sa entreprise di ko suuroo nag dalay ubbi xéewal yi saawaan baawaan ànd ak jàmm ak salaam beneen cuuraay bi mooy Isnul Jalil dalay protéger contre le mauvais sort dama ne yéen a ma ko gën a xam foofu Sénégal boo bëree ñu daanu sa kaw boo bëreewul ñu daanu sa kaw kon nag suuroo Isnul Jalil da ciy baax ndax ci wàllu kaaraange lay dox day di cet tamit di toj liggéey góor wala jigéen ñi di masturbé wu da koy dindi da ngaa umu rab moo la topp wala ngelaw seytaane suurool Isnul Jalil léegi nga tàqalikoo ak moom jokkoo leen gaaw ak Serigne Babacar Diop cabinet Touba Tawfekh Santé au 77 755 24 24 wala le 77 864 25 89